team presidents, the coaches and others. Mm. Now this guy is part of the academy. Mm. We can hear from him. Bro, how are you? Yeah, alhamdulillah, I'm fine. Mm. Yeah. Bro, Yansi Academy, for how long Yansi Academy? Yeah, Yansi Academy almost now 7 to 8 years later. So you are the founder of the academy or among the founders? Yeah, I'm among the founders of the academy. Yeah. So Nidro Academy Sigara Puti. Pelanga duga si academy no melon and legi no melon. Wow, tembuma doron si academy. Tembu gunung kun damaron wah nene kom am kum damaron start rek. Because tembu damaron calls mo boy a player, but I was not a regular player. Because maybe kum di play a local tournament wala di play kum local level dance. Town na don play. I understand. But since academy mo begin development bi kina ñu ñu gëna improve ci lu bari. I understand. Té tambu wu leen mëna show up suñ talent yu am leen ñu ko amé ci. So of nak la meeting starting bi bro suñ nga dugg ci academy. Yeah, academy mo fi duggé mom meeting na torop. Because after buñ duggé ci academy bi amna taxna ñu comme maybe ñu tambu ñu dan focus ci education dem na down tout. Because after si because ni chapa chance bi nga xamné né mënu fa so up talent bi nga xamné né mëna help thousand of people. So motax after si ñu ngi jël yépp mëna né almost 90% yépp bokol ma ci academy bi pour mëna so up suñu talent bi. Lolu taxon na né ko na lu nga xamné né mënu difficult ci suma